أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إن ولي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen nuyu bu lislaam te mooy baatub assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen balu aq tey bal ñëpp aq di jiital ci nuyoo beeg ziara bi sëñ Muhammadul Muntaxa xalifatul aam di taifatul muridiya ayyadahu llah wa nasara ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal islaam yéene ko liggéeyal toolu maam bi mu def ko noonu ko bëggee te def ko sagoom te ñu ànd ko noonu la ñu nuyoo di ziare sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos nga xam ni ñëpp ñu aju ci Cheikh Moustapha wala Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy seen xalifa naka noonu ñuy ziare bu baax ak nuyu sëriñ Abdourahman Mbakke Gaynde Fatma mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma di njiital fédération bi nga xam ni moo di ittihaadu atbaa'ul xadim di taawun wa tamassuk bi jimil xawim noonu lañu ziare sëriñ Moustapha Mohamed ñu ngi ko xam sëñ Njañ di ko ziar bu baax waaye di ziare sunu sëriñ sunu wasila nga xam ni moom lañu sëriñ Mbàkke Mohamed boole loon waa Louga ñu sëriñ Xaadi moom njàmbur ñu koy nuyu bu baax di ko ziara di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba moom it lépp lu mu yéene liggéey lislaam yéene ko liggéeyal maamam mu def ko noonu ko bëggee def kook sagoom te ànd kook ñun mu mel ni ki jataayu tey bii nga xam ni ca sunuy maam la woon ba léegi ak sunuy baay bañ nefi ñun ñii ba di ko ànd ak sunuy doom te muy bis boo xam ni mooy bisub Cheikh Moustapha al Karim Cheikh Moustapha moomu nga xam ni bi fi sëriñ bi nekkee mës sa am bëgg mës sa am bañ dafa foofu léppam def ko taalibe ndax daan na wax ni day lu fi nit def ba seex lu fi ab taalibe def ba seex def naa lu ni toll wala nu ko ëpp bu dee ca tool ya samay tool nga ne bu ngeen demee ca dàgg ja samay sàq nga ne bu ngeen demee ca curi ba samay naaru wër nga yewe kon li fi sëñ bi nekk yépp dafa laxasoo woon doonu taalibe di liggéey waaye sëriñ bi def ci moom loo xam ni it bi mu fi daata bàyyi ko lépp lu war a def ci moom def na ko ci ndax wax nañ ni am na bis sëriñ bi yónni ko maanaam ne ci néeg boo xam ni daa kubéer ba dafa yàqu buntu ba dafa yàqu sëriñ bi rës kooku satala daa di koy woo mu ñëw mu yónni ko satala ga bi Cheikh Moustapha al Karim demee dafa laal buntu bi mu bëgg koo topp mu daal di koy bàyyi ndànk dem wut loo xam ne da koo lësee buntu ba ba noppi door a jël satala ga indi jox sëriñ bi mu dikkee sëriñ bi laaj ko ni ko nan nga def ak buntu ba daanu wut sëriñ bi ni ko Cheikh Moustapha ni ko dama wut loo xam ne dama koo desee buntu ba noppi door a jël satala ga sëriñ bi ni ko hakasa Moustapha lépp lu mën doon bal nga koo jël da ngay wut lu ko wuutal ba noppi boo bañee taxaw ba ñaaw kon moom sëriñ bi waajal na ko ci lu baree biñ nekkee ci mbirum liggéeyu jumaa ji sëriñ bi wax na ko bés ni ko Moustapha day man ngay diisoo ak fere yi waaye bis naka tey may naa la lépp lu sam xel may rek mooy sa ndigal waaye teewul woon moom it muy diisoo taalibe yi ñi ay baayam ay taalibe yu mag ñi ñëpp ba kii kon nag bisub tey bi bu dikkee bis la boo xam ne
ngëneel li nen la ndax kat man araxa waliyan fa ka annama ahyaahu la ñu wax képp koo xam ne yaa ngi maanaam defal histoire ab waliyu daa mel ni yaa ngi koy dundal kon nag Cheikh Moustapha moom defal nañu loo xam ni amul benn ci ñun ku xam ne mën na koo fay ndax ñëpp jàppoon na ni bu fi sëriñ bàyyi ko rek yoonu mu daal di jeex waaye bi mu dikkee taxaay bi mu taxaw nga xam ne li mu njëkk a def mooy jublu ci li ko sëriñ bàyyee woon mooy yóbbu ko Touba te waxaddam yaakaar na loolu def na ko ba mat sëkk na ko sëriñ bi bëggee defal na ko mu wóorut ko jublu ci jumaa yi sëriñ bi nga xam ni moo la fi bàyyi woon ndax sëriñ bi mu fi daatañ jóge liggéeyu jumaa ji tàmbaloon nañ ko ba liggéey ci fukki weer waaye dafa am ndoxum gu ca téléré dugal mooy tubaab bi yoroon projet bi ba liggéey booba taxaw bi Cheikh fi sëriñ daatañ bàyyi ko nag ni ko na ngeen fexe ba sama jumaa ji taxaw fexe ba ma dem Touba fexe ba taxawal ma ci njaboot gi loolee nag ba mu amee sama ba mu yóbboo sëriñ bi Touba dafa daal di jëli itteem yépp jëmale ko ci jumaa ji gis nga coono bi mu ci daj ndax bi mu ko bëggee fexe ñu ñaan autorisation ñu may ko autorisation bu noppi tubaab bi dañ ko may xañ autorisation ci bitti te xañ ko ci biir xañ ci biir mooy tegal ko condition yoo xam ni ay charte yoo xam ne du ko mën a def du mën a dem waaye loola lépp luñ ci wax sëriñ bi nag sëriñ Moustapha day nangu la ci njëkk mooy ni ko saxaar gi kat maa ni ko jumaa ji kat li ko war a liggéey oto at nu ko mu ne su ko yonu kon faw ab raay dafiy am boo xam ne ci la ñuy def matériel mu ñëw Touba pour ñu mën a defar jumaa ji waaye est-ce que loolu ñu teg ko ci métti waaye lu ñu ko ci teg rek mu nangu xam ne moom liggéeyu sëriñ bi jaral na ko waaye kon ñu bañ a guddal rek xam ni ñi ñu bari ci ñun xam nañ li nga xam ne moo tax bis tey bii ñu koy def moo di màggal ci Cheikh Moustapha al Karim waaye jamono toll na foo xam ni ku dajale am mbooloo ba ñu teew war nga leen a delloo ci sunu borom war nga leen a wax loo xam ni buñ fa bàyyi koo man koo jëriñoo sëñ Mamour Lo mi incha allah moo def fas yéene def waxtaan ci sëriñ akub taalibe ñu bari ci ñun day bu ñu xoolee seenu taalibe lu bare wàññi ko na ca te lan moo ko waral mooy yii di xew ci jamono ku nekk di wax bis bu ne nga gis jëf joo xam ne doo xam muy nuru jéngatkat yi bari nañ yàqkat yi bari nañ waxuma la ñi taxaw di contre l'islam waaye yeneen yi jikko yi yëpp yooyu yëpp mu ne soo xam mënuñ ko lim fii ba suba mënuñu duñ ko jeexal waaye incha allah sëñ Mamor dana ñëw ci maanaam lan moo war ci diggante ab sëriñ ak taalibeem loola sëriñ Tuba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee jàngaloon nañ nan ak taalibe waaye bind na tamit bàyyi fi dañuy bañ a gudd rek xanaa bu incha allah bu sëñ Mamor waxee ba noppi lu ñu war a ñambaas rek ñu ñambaas ko ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbi man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di jiital ci ziar bi Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed di ñaan suñu borom yàgg la fi may ko wér xanaa comme ni ko sëriñ la ñu waxee rek ñu njëkkante ak waxtu bi di xamle tuuti rek ci lan moo war a nekk relation diggante taalibe ak ab sëriñam ngir nga xam loolu nag yàlla nañu xam lan mooy ab sëriñ nu muy mel ab taalibeet nu muy mel lan moo war seen diggante yan teggin la laaj su paree ñu njàmbaas ci li xew ci diggante sëriñ ak taalibe te jamono indi ko lu ko sabab lu koy saafara ab sëriñ boo xam ne day yare boroom xam-xam yépp wala yi ëpp boog dëppoo nañ ci ne faw mu am ay melokaan ba ca jiitu mooy téere yàlla bi moom faw mu jàng faw mu jekku xadis sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu moom dana ca xam loo xam ne dana ca mën a dimbali ki wékku ci moom amaa nag géeju ci mbooleem xeeti xam-xam yu bari yi te yaatu yi du waajib su ko defee baax na waaye du lu war
waaye nag war naa am xam-xam ngir mën a jubal ñi nga xam ne ñoo wékku ci moom ndax ki ngay yar di ko teg ci yoon di ko wane yoon faaw nga gën koo xam yoon wa nga koy wan fam jaar la ca nekk ci ay gàllankoor fa mu war a mën a moytu ak la mu war a mën a àndal. am na benn nitu yàlla boo xam ne xëy na ñu bari xamuñu ko waaye ku ñu bari xam la ku ñu Abu Yazid al-Bustami nga xam ne bokk na ci juróomi góori yàlla yi Sëriñ Tuubaa doon ñaan ci seen barke ca la bokk. nee na ànd nag sama sëriñ bu tudd Aliyu As-Sanadi ma nekk ci wetam mu may jàngal ay farataaki sunna di ma xamal tawxiid ak la ci aju. Imaamul Xasaali yi nii itam nga xam ne ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa dana ko tudd lu bari ci ay téereem nee na daan na jàng ci ku ñuy wax Yusuf an-Nassaaj. sëriñ bu yar nag wax nañ ne ñett yi faw mu xam ko itam war naa xam ñi muy yar yan façon nit lañ seeni mbir ci zahir ak ci baatin la ca war la ca mat ak la ca manki war na koo xam war naa xam li am li xew ak li ko mën a soppi ci jamono war naa xam àttey sariya ak doxaliinu aada ci environnement ba mu nekkee ci loo xam ne lu muy jàng la wala lu muy gëstu la war naa xam soppaxndiku mbir mu ne soppaxndiku wax ju ne soppaxndiku jëf ju ne kon loola war na képp kuñ ne ab sëriñu murabbi nga boo xam ne da ngay def tarxiya. am nay màndarga yu boroom xam-xam yi tënk ne soo ko gisee ti nit sayxu murabbi la wala boog mën nañ koo wax ne ma bokk na ci màndarga yi. nee na mooy koo xam ne saa soo ko gisee dalay gën a sawarloo ci liggéey ak jaamu Yàlla soo waxanteek moom day yokk say mbir maanaam da ngay gën a am pëseef ak dogu soo jaxasoo ak moom sa mbaax say jëf yu rafet day gën a yokk. Sëriñ Tuuba am na ñum ca junj ca ñooña ñi nga xam ne ay sayxul murabbi lañ kullun min al xawmi sayxun aarimun wari minhum murabbin bi askari waaye xaalaat minhum muraqin bi xaalin waxdaha abada minhum murabbin muraqin bi isara ba muy wax ca téere ba muy xoqal buka ala saadati amwaat di jooy niti yàlla ya nga xam ne dañoo géej woon di sowe ay nit ci àdduna mu leen di jooy te ne ara suuf ak asamaan sax mi ngi leen di jooy tudd na ca ne am nañ ci nit ñi si sëriñ soo xam ne ci ñoom ñooñu sëriñ soo xam ne sëriñ lañ bu am xam-xam bu dëddu lépp loo xam ne dëppoo la ngërëmu suñu borom bu amul sàmm daal ñoo xam ne daañ yar seenu taalibe wala ka ànd ak ñoom ci di ko jox ay askar ay turi yàlla yu muy yar wala ay jëf wala ay xaal yoo xam ne dana méngoog loola. am na ñoo xam ne nee na mën nañ laa yéegal ca martaba yi gën a kawe ci mbaax te dañ lay xool rek mën laa def loolu. am na ñu mën a boolee ñaari yëpp nga xam ne dañ lay junj rek fa nañ bëgg nga mel ko nga mel noonu. mu dem ba ne kullun xabirun bi adwaayil xulubi maan yakfil muridina anwaa soxawa ay docteur lañ yoo xam ne buñ na laa jàkk xam lan mooy sa jàngoro ñu gaaw ci faj ko. kullun karimun taqiyun zuhudan wa safa yumdi nasiha fi kulli bariya képp ku ne ci ñoom ku tedd la ku ragal yàlla ku amuk dëddu ku tabe day wéel ak laaye biir ci mboolem mbindeef yamxu bi taqwa xuduusu nafsi jumlatuha yaa ngi uluman minal mawla saniyat kon ba foofu daaneele ci li mu waxoon na kon day munta ñàkk mu am xam-xamu ki muy gindi fa mu ko war a jaaral. kullun lahu himma yarqa biha abadan ila azizin muazzin sifduha kenn ku ne ñoom te ñoom sëriñ soosee am nga yitte ju kawe joo xam ne danga ca mën a yéegeel ka ànd ak yow yóbbu ko ci yàlla mu tedd ma may terale may boroomi ubbee kon ab sëriñ ci tënk rek ngir njëkkanteek waxtu yi faw loolu ñu wax mën a ne ci moom. kon nag kan mooy ab murid boobu ci déggiinu réew mi ñu ne soo nee am murid rek dañ koy jox taalibe Sëriñ Tuubaa loolu léeg-léeg njuumteg déggin la moom. al murid mi ngi jugee ci ñi taxawal ngirum tasawuf ci àdduna ñoo daan tuddee ñeleen topp al muridiina wal muridaat bokk na ci koo xam ne Sëriñ Tuubaa tunde ko ku ñuy wax imam al Junayd Saalik bokkoon na ci ñooña moo tax boo yéree seen téere yi ñoom bu ñuy wax ak seeni taalibe dañ naan al muridu léegi Sëriñ Tuubaa bi muy dundal seen yoon woowee
ñëwul woon ngir taxawal tarixa daa bëggoon yoon woowee dund yoon tasawuf woowee mu tudde ñaan ak moom almuridina ñu faf moomale ko muy am murid waaye am nay melokaan yoo xam ne bu nekkee ci yow lañ lay tudde am murid doonte doo taalibu Sëñ Tuubaa booba am murid nga tudd bu dee tasawuf melokaan yooyu ñu wax soo ni melee yow am murid nga te doo mën ngaa bañ a nekk taalibu Sëriñ Tuubaa isibtada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al majid Sëriñ Tuubaa nee na kii na am murid la li mu war a njëkk a def war naa jàng xam-xamu wéetal yàlla fu muy tey yàlla ak ña ànd ca loola yonent ya malaaka ya ak ya ca aju war naa xam te fiq xam-xam bi muy mën a jaamoo suñu borom tabaraka wa taala war na koo jàng tasawuf nag mooy xam-xam bi sellal jaamu yooyu war na koo xam muntahijan mazhaba ahlu sunna ma al jamaa najaa min fitna muy aju soobu yoonu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak mbooloo ma ku def loola mucc ci fitna dellu wax ne wasful muridi tarkul iraada li wajhi man yafalu ma araada melokaanu murid mooy bàyyi ay bëgg-bëggam ngir jëmmi yàlla ma nga xam ne lu ko neex def man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayru awlaahu ku bëgg lenn lu dul la yàlla bëgg rek lu dul yàlla rek dana egg ci yàlla te dana am yiwu yàlla wu ma sëkk waaye nag ba tey ci dégg ni jamono léeg-léeg nga dégg ñu naan murid saadix wala murid kase xool nit ba mu neex la nga ne ko murid la léeg-léeg nga ne ko murid saadix nga waaye Sëriñ Tuubaa tënkoon na lan mooy murid saadix nee na sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar jikko yi murid saadix tënk naa ko ci yeenti yëf yi ngir ragal ngeen waru asidixu fi mahabbati cheikhi abad da ngay dëggu ci bëgg sëriñ bi nga jébbalu bëgg gu wér summa imtisaali amrihi xaytu warat ak di jëfe ndigalam saasu ndigal la rotee rek nga dem jëfe wa tarkul i'tiraadi mutlaxan bàyyi gaaral mooy li xew ci jamono daañ ci ñëw léegi ci jeexantal bi walaw bi baatinin alayhi fi ma xadraw donte lu nëbbu la nga cay gaaral donte waxoo ko ba mu dégg ko donte danga koy wax sam xel wala dara loolu wérul ci mu ki ne mo di sabi wa maahu salabul ixtiyaari amoo ak tànn li ñuy wax rékki tànn ci yow ab sëriñ da koy def ci yow lam la digal moom amatoo loo cee tànn noo koy defeek fan koy defeek heure ba nga koy def nam la ko waxee rek noonu nga koy defee li xus ne zannihi bi la inkaar ngir rafetu njort ci lulu si fa kullu man jamaa hadi sifaat min al muridina fa yusiki siraat Sëriñ Tuubaa nee na ku boole jikko yi ci murid yi bokk nga ca ñañ mën a dëgërloo am na lu ñuy wax murid saalik moom murid bu soobu rek moom it Sëriñ Tuubaa tënk na yel muy ay jikkoom mu ne xayru taami lil muridi saalik dawaamu zikri zil jalaalil malik gën ci lekk yu murid saalik di mën a jëfandikoo mooy saxal tudd yàlla mi buur bi wa xayru zaadihi tuqa wal faqr liman lahu xablu wa baxdal amr li gën ci ab yóbbalam mooy ragal yàlla ak ñàkk ngir ka nga xam ne moom njëkk ak lu mujj ci mbir yi ñu ne ko luy ngànnaayam moom amma silaahu fa huwa sayfun wara bihi yakunu xaatan xada tama ngànnaayu murid saalik mooy amuk sàmm ci jëf yi loo xam ne moo ko mën a dogal li ñuy wax buumu bëgg yu bari yow miy jokk di wutub sëriñ ñu tuddee la murid waasil Sëriñ Tuubaa wax na la nanga ko def baax na ndax digle na ko fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilaahi bin nawaasi na nga jokku ci ñaari yoxey aji yar koo xam dana laa biir dana la gindi jëmale ci yàlla ci ay laaya biir fa man taallaqa bi waasilin wasil wa man taallaqa bi aksihi infasil ku jokk ci ku egg mu eggale la waaye ku jokk ci ku eggul doo dem fenn kon loolu mooy am murid ci tënk rek mën na ëpp loola waaye waxtu la ñuy rawante lan moo war kon lan mooy li war diggante wala lan mooy li dox ci diggante ak taalibe akub sëriñ ginnaaw bu ñu la waxee melokaanu sëriñ ci tënk wax la melokaane yow mi bëggub sëriñ laataa ngay dem ci sëriñ jikko yi nga war a war ci tënk lan ngay def sa diggante ak sëriñ la ci jiitu li ñuy wax jaayante ñu mën koo tuddee suñ jamono jébbalu jaayante nag lu yaatu la ci lislaam lu yaatu la ci alxuraan waaye dañuy wàccee niveau bi ba ci ñu tuddee ko jébbalu rek ngir ak dégg ci ñi xamul jaayante waaye mën nañoo fàttali itam lan mooy jaayante ci tënk jaayante mooy la saxaaba yi defoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca pàkk ba ñuy wax Xudaybiya bi mu ñemee ne day aji ñu gàllankoor ko du dugg Màkka mu yabal ndaw Usmaan la suma juumul
ñuy am ñu xibaar ne ko rey nañ Ousmane yonente bi dogu ne dana ko fayul xeex ak ñoom ñëpp mu ne kuy jaayante na ñëw ñu jaayante ngir fayul Ousmane ñëpp ñëw teg seen loxo suñ borom tudd ko ci alxuraan ne ko inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankasu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sanuti ajran azima ñi jaayante yow ci bis booba yàlla lañ jaayante képp koo xam ne jaayante googee fas nga kóllëre ga jàpp ko konne ko jàppal ne yaag yàlla nga amal affaire waaye ku ko fecc jàpp ne fecc nga sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala mu wax ca beneen aaya bi laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta as-shajar gërëm na ca jullit ñi nga xam ne jaayante ñu yow ci suuf garab googee moo tax Sëriñ Tuubaa ne inna alladina baaya'u rasulallahi fi xidmatin qad baaya'u al-jalila ña jaayante yonente bi ca bis boobee ngir liggéeyal ko mooy ña jaayante yàlla suñu borom tabaraka wa taala moom nag jaayante naa yonente bi ba tey dañ koy tënk rek moom Sëriñ Tuubaa uahidullah ala axzil kitab bi xidmati li Mustafa babi sawa déelante naag suñu borom ci jàpp téeréem bi ngir liggéeyal yonente bi mii buntu jub moo tax sëriñ Moussa Ka doon ko wax ne ko sëriñ Bamba jaayante nag yàlla te dootu xàcc rijaali seede nañ ko mus la sanc ku bëggub sëriñ nooy def sëriñ Tuubaa ne man talabal wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul ku bëgg egg fa yàlla li muy njëkk a def nag mooy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko nuñ koy defee mu ne ko mu ne bi an yulazima mutian la yamil fi zahir wa batin ani sabil na taqoog aji topp yàlla aji topp sunna aji topp alxuraan joo xam ne du jéng mukk ci lu feeñ ak lu nëbbu ci yoon wa fu mu koy jaarale yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada dana ko wommat jaarale ko ci xam-xam ak jaamu yàlla comme ni mu koy yere ci bàyyi aada ju ñaaw fa kullu man qabla wusulihi tazal walam yurabbi murabbin xad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yaju minhu shay'un abada ku soobu yoon na daa bëgg a egg te yàlla beru te xamul yoon wa amul ab sëriñ bu mat sëriñ bu ko mën a gindi tekki yoon jàppal ne kooka def loola mi ngi xuus ci géeju alkande te loola muy def dara du ko ci jóge ci njariñ li annahu yaxuuduhu seytaan wan nafsu wal hawa kama aba ndax daa am ñett ñu koy womat wala ñeent seytaane bakkanam bànneexam comme niñ ko feccale te ñett ñooñu ku ñu womat fu bon la ñuy jëmee seytaane ak bakkan ak bànneex ak duniya ku leen fetal daane nga noonu yu bon yaa kon faaw nga amub sëriñ bu mat sëriñ su ko defee nag teggin yi war ca sëriñ boobee mooy nga taqoog jëfe ndigalam duumu ala imtithaali amri rabbi bi amri seyxin waasil mu rabbi ba pare di ko topp lam lay digal nga def ko la ma tere nga bàyyi ko wa xaysuma amrakal mu rabbi fam tasil lil amri tasil li rabbi te di ko wegeel ga gën a màgg ci wegeel bokk na ci teggini taalib ak sëriñ wa gaayatu tawxiiri waqir sayhaka wajaalhu sayyidan lahu xëb xayraka dëggi wegeel na nga ko weg sab sëriñ na nga ko def sab sang mu may la yiwudul jeex da nga koy jox addiya te di ko liggéeyal waqdil xawaaija lahu ma ista bil basi wal xidmati mastatata boo toogee moom na nga ami teggin bul nekk di ree wala ngay kaf wala ngay yuuxu ci kanamu sëriñ su fekkee ne da ngaa bëgg ami teggin wajtadit daxkan wa masxan wa saxab amaama saxik idaarum dox daf bul ne sa kanamu sëriñ tam fu ne nga ges wala takun ladayhi zaltifaat wax daa taxarukin ilal jihad ne ci kanamu sëriñ tam lu ne nga mbel-mbeli ko lu ne nga wax ko lu ne nga dugg ca saw làmmiñ loola daf du ay teggin ci ab taalib ak sëriñ wala tukathiril kalaama indahu bal kun samutan li taxuusa rusdahu bul ko ànd ak mu mukk mu jaxasoo yow ba nga miin ko ba nga bëgg koo def moroom ba lu la neex ngay jëflante ak moom lu la neex ngay wax ak moom wala tusaahibuhu bila tabjilin fi damanin ka dëbi hadal jili ba ka sëñ Tuubaa waxee loolu kañ la woon nee na bul ànd ak moom te doo ko màggal ci jamono mel ne aaday yi génération yi ba ko sëñ Tuubaa waxee léegi téeméeri at te daa mel ne tey la laa tajaxnahu min la saahibin xadar illati laa budda min dara lim lay digal na nga ko déglu te di ko jëfee te di gaaw te jëf ga donte sa bakkan dugg ko wastami alladi alayka dallaka mubadiran lool walaw abathu nafsaka waaye sax yëmu ca moom Sëriñ Tuubaa dane boo toogee sab sëriñ sax na nga faf mel ne ab néew bu nekk ci kanamu
ki koy sang ku ne xam na ne néew bu nekk ci kanam mu koy sang yaakaar naa du tala wax def ma liig def ma laaj jaaral fi wakun la da sahi ka maytin wudia bayna yaday xaasi tantafi te di ziyaare sab sëriñ ñu bëree bëri daan jébbulu waaye léeg-léeg ñu gëj lool ci seenub sëriñ te buñ ko nuyu woon tey xamu leen ñu ne sëñ bi xaw ma koo toogum at gisuloo nu mu lay xamee wala boo fa demee événement jot nii dugg ko génn ak mbooloo ma nu mu lay xàmmee sëriñ Tuubaa nee na zur man tuhibbu wa in shattat bika daar wa xaala min dunihi sahlun waa laa yamnaannaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaar na ngay siyaare ki nga sopp di sab sëriñ donte jafe-jafe jamono jàpp na la ci kër donte sa digganteeg moom ay àll ak i xur ak i tundang fa bu mënoo jàllal na te loola amatul bum la tee nga siyaare sab sëriñ ndax kenn ku ne ka nga bëgg foo toll war nga koy siyaare ndax day yokk ak cofeel sa digganteeg moom te yokk cofeel diggante taalibeeku sëriñ daa bëri masiyaat suñu jàmbaare ji nga xam ne bokk na ci ñiñ darajaale bis bi tey maam Cheikh yokku ca ne ida laqitahu aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqta dëhra aw zara saa soo dajeeg ñoom wala nga ziyaare leen ci seen barke da nga tàqali ko jamono mboolem luy bàkkaar sëriñ Fàllu yokku ca ne is bi ziyaari talqa makrumatan wa yantahi bi liqaayil faqr wal aar ci ziyaare leen te ngay dajeeg ay tedd nga ci ngay jeexantale ci dajeeg ñoom ci ñàkk ak rafle sëriñ Ibrahima Mbay moom maam Cheikh Mbay Kabir yokkute ne yaslu bihim kulla man qad kaana zairuhum an walidayhi wala tadhu awtaar wa bi ziyarati min anwaari mahlikatin tanju kada bi liqaayi tatika asrar dañ la rekkil ci siyaare gi ngi leen siyaare ci sa ñaari waajur te doo dajeek ay jafe-jafe àdduna te siyaare leen dañ la dàqal ay alkande te da nga mucc ëllëg daje ba te des na la làqal des na la jox ay mbóot sëriñ Sam Mbay radiyallahu anhu yokk ca ne tuuba li saqsin mutiin amrahum abada is xad xawa nayla maa yahwa wa yaxtaar texe ñeel na ñeel ki leen topp te di leen siyaare ci topp seeni mbir ndax da nga làq ca loola la nga sopp ak la ngay tànn baneen bokk na ci li bon ci taalibe mooy li ma waxoon léegi sa kàddu di gën a di kawe ci sa kanamub sëriñ loola saxaaba yi la ko suñu borom jàngaloon ci alxuraan laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an taxbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun su seen kàddu gën a kawee kàddu yonente bi bu ngeen ko wooyee ni ngeen woowante seen morom yi seen diggante loola mën naa yàq seen liggéey te du ngeen ko xam te du ngeen ko yëg bu leen ci dem ci këram kër sëñ bi foo toll yaa nga fa rek nete watu sëñ bi rek te moom mun laa wax demal mun laa wax ñëbbil yaakaar ne moom mooy sa wéttalukaay itam loola du teggin wala mustanisina li xadisin gay suñ borom waxoon sahaaba yi ci yonente bi inna dalikum kaana yuzi nabiyya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq bu ko defee moom ngeen koy déranger ci lam war a def du ko mën a def mu am kersay du leen mën a dàq te yàlla moom amul kersa ci wax leen ko yàlla wax na leen ko du saa su la neexee tam ngay dugg këram rek heure bu la neex nga dugg fa laa tadxulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila taamin xayri naadirin loolu ne dañ leen a may ndigal ngeen xaar aw ñam woo xam ne wala lu mel noonu waaye bu ngeen fa wooyee nag ni ngeen dem su ngeen lekkee ba pare ngeen wëlbati ko dellu fa ngeen newoon ñu yokk ci teggin yooyu rek li nga xam ne dees na ko bëgg ci am murit rawatina jamono ji ñu toll rawatina fi jamono to bokk na ci yaatu dënn soxla nañ ko ci am murit tey nangu ki wuute ak moom gëm-gëm ak te ubbi ko itam te bañ a fiir lool fiiraañ bopp ji Sëriñ Tuubaa waxoon na ne na ngeen bu leen noono ku ngeen dégg gimiñam ne laa ilaaha illallah falaa tuaadu man raaytum faaw yuxriju laa ilaaha illallah di jéggale tey du mooyu tey lewet Sëriñ Tuubaa doon bi mu tagg saxaaba yi bokk na ci ko yooyu wa safu wal xelmu dëban bil jamii kama kaanu yi ji mun a taqwan xaysuma kaanu moom ci boppam dem na ba ne ki ma saaka wala mu wax ma wax ju ñaaw yedd ma suñ boroom yàlla na ko may ak tuub aku mucc yow nga ne jàkk nit mu kondu Sëriñ Tuubaa nga ne ko yàlla nga alko wala yàlla nga dem sawara te Sëriñ Tuubaa may ndey mbiliga moom nee na yàlla na suñu boroom may ko tuub aku mucc wa kullu man satamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama nee na ki ñaaw njort ci man suñ boroom yàlla nga wëlbati xolam ba mu rafet njort ci man fa kullu man aza zannahu liya faliya xalib xalbahu ya rabbiya
kon ñaanal alkane sa mbokkum julit ngir ne daa wax sëriñ bi lu wuteeg li nga gëm wala ngir ne daa contre sëñ bi wala ngir ne daa critiquer sëñ bi loola du ndigal. bokk na ci li ñu war a moytandiku léeg-léeg ci jamono ëppalu ñenn ñu réer ñi ak ñàkk xam ñi ci àqi sëriñ bi sëriñ Tuubaa radiyallaahu ndax bëgg gi ak gëm gi lañ topp ba fàtte kan mooy kiñ gëm ak kan mooy kiñ bëgg waaye fàtte yàlla mi leen ko jox ak yàlla mi leen ko xeewale waaye fàtte yonente bi mi ab sëriñam yonente bi mi liggéeyam léeg-léeg mu jàpp la ba xaq sëriñ bi yoo xam léeg-léeg ñuy taxawlu ci teg ko ci derejey lu ñemetu tudd wala sax ñu naan daraja sàngam la am loolu moom dafa gënu ko rëcc ci àdduna léegi Serigne Touba daraja sàngam la am yow mi ko xam yow ban daraja nga am yow ku mën a xam Serigne Touba daraja sàngam mooy daraja am yow ban daraja nga am lañ la war a laaj kon ki la sut yanu ndab mën ngaa xam lim ñanu yow gëmal ne ku may yàlla rek ku yàlla may la rek yam ca waaye daraja sàngam lii tax muy njumte mooy boo ko joxee daraja bu gën a néew tooñ nga ko soo ko joxee daraja bu ëppi tooñ nga moo tax loola moo tax moytandiku bokk na ci li ñu war a moytandiku tam bëri jamono mooy xeeb bi ñuy xeeb léeg-léeg boroom xam-xam yi ci yoon wi ak ñiy wax ci xam-xam te li ñuy wax lépp waxi sëriñ bi dong la ñuy nettali waaye ku wax la sëriñ ba wax mu jub kocc dëppoog lislaam dëppoog alxuraan dëppoog sunna ñu tàmbali ne salafiste la wala sunnit la wala daa contre wala daa jàngi ba ñëw gëmatu sëriñ te moonte li mu wax de sëriñ Tuubaa ko wax kon xanaa sëriñ Tuubaa salafiste la di leen tuumaal lu ne ñetteel bi yombal gi ñu yombal àjjana sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar ne moom yombalul àjjana damaa xamul nag luñ tax ñun ñu yombal àjjana ak oyofal lool ak jaamu yàlla ndax sëriñ Tuubaa kat lim daj lépp jaamu yàlla ko diis moo ko teg lim daj lépp itam sowe ñi ma àndal àjjana moo ko teg ba pare nga bëgg a oyofal ak jaamu yàlla yombal àjjana ba man la àjjana moom comme sa kër rek léegi bu fekkee ne àjjana yomb na ñun ñu toog fii ñëpp ñi ci am kër nañu ko seen loxo kër ni mu jafee ci àdduna ndegam kër a jafe àdduna damaa jëleen alaxira nag bala ngaa tabax kër lu ne ngay daj ñaata at ngay liggéey ñaata xaalis ci def tabax kër àjjana gën a jafe moo tax Sëriñ Tuubaa ne safiha man yatlubu jannaat bila ibadatin fa innahu lan yuqbal dof la ki bëgg àjjana te nangu da jaamu yàlla kooku ab dof la nee na te la muy def kenn du ko nangu rajaau janna bila taat sunnatul maaxee xururun yaatu yaakaar àjjana te nangu topp yàlla loola nee na ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom ak woru guy ñëw la ci nit beneen bi mooy racisme gu tar gi murid yi nekke ñun murid yi bokk racisme lan mooy racisme mooy nga jàpp ne ki ma àndal dong mooy nitu yàlla keneen amul ci àdduna bi ku mel ne moom wala boog keneen amul sax ci nitu yàlla xëy na mel ne moom ak yooyu beneen affaire la waaye bari nitu yàlla amul moom léegi kon weddi nga Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa mi ne nitu yàlla yii niñ mel yéeme na loolu ba di leen jooyal boppam xoqal bokaaw lu mu doon ay nitu yàlla la doon way di wax melokaan yu yéeme ci ñoom nii lañ mel duñ dañuy fanaanoo jaamu yàlla xamuñu lekk lu dul turu yàlla xamuñu naan lu dul turu yàlla ñooñu ay nit yàlla lañ ba Sëriñ Tuubaa di leen jooyal boppam ci xoqal bokaaw ala saayat amwaat tabkil aradihim alayhi ka samawaat abki alayhim wa arju fil bukaay xadan ridwaanu man bihim xaabu bil xalaawaat danaa leen jooy te li ma leen di jooy danaa ci am fay yàlla ëllëg nga ne nitu yàlla kenn rek la ba day raw ba ci yow sax mi murid da ngay jàpp ne ku dul murid sax yow mi murid yaa ko gën a kawe yow ndax ki nga àndal moo gën a kawe keneen loola ak taral la Sëriñ Tuubaa waxew ndax waxoon ne la ca bayti wa na la fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi if kulluhum xatan ala sawab bépp werd day jëmale aji namm jëm ci yàlla ja ba ca péew yàlla ba te du jeng moo xam ci Cheikh Ahmad Tidiane Sërif nga jébbalu wala Cheikh Abdou Khadir Jeylaan wala yeneen aqtaab yi mu tudd ñun ñëpp nee na ay nit yàlla lañ koo ci jaar koo topp yoonam da nga egg yow nga ne nit yàlla amul juróomeel bi sànni njàngaleem Sëriñ Tuubaa di doxee suñu bànneexu bakkan rek te bëgg ba bare boolee ko ci yoon wi Sëriñ Tuubaa rëdd yoonam wii ba mu leer naññe lépp mu bind ko ci téere lu waay soxla ci murit bind na la ko tegal bu dee ci teegin xam-xam tawxiid fekk lépp bind na teg nga ne ko fa teeg def la neex bu ñu waxee ne Sëriñ Tuubaa nekkul ci téere yi Sëriñ Tuubaa nekkul téere yi moom waaye bind na téere yi bind na téere di kon topp bànneex rek la
beneen bi wax naa ko léegi mooy woro gi ci li ñu woro li ñuy wax murid saadix am na koo xam ne nekkagul sax murid bay nekk saadix waaye loolu lépp nag moom sa bopp rek ngay xañ ndax Sëriñ Tuubaa moom set na ci wecc nee na woon barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu anas suñ borom setal na ma ci gépp gàkk-gàkk bu nit di jéem ci àdduna ak ci man te fa yonente ba jiggi naa anas da doon liggéeyal yonente bi nee na liggéeyal naa yonente bi fukki at yonente bi musuma wax lu tax nga def lii wala lu tax defoo lii nee na jiggi naa anas ci liggéeyal yonente bi beneen bi mooy xuus gi taalibe di xuus léegi ci mbirum sëriñ bi sëriñ bi am na xaalis naa yi de sëriñ bi oto bi mu jënd gis leen ko oto bi seer na de sëriñ bi takk na soxna fan yi sëriñ bi këram gi rafet na léegi étage na ko lu sa yoon ak loola daa joteeg yow sa taalibe dara wala da koy wàññi wala yow sëriñ bi da ngaa jàpp ne jinne la wala malaaka la ba du am kër du takk soxna du jël soxna du war a oto déedéet nit la jamono yonte bi ña dajeeg yonte bi loolu lañ ko doon wax ne ko ñun muñu la gam ndax yaa ngi ñu ne yam da ngay dem ci marché yi di am soxna di ami doom di lekk di naan loolu lañ koy wax maali haza rasul yaakulu taam wa yamsi fil aswaq suñ borom ne ko nee leen nit dong laa li ma wutali yéen mooy daa am ku may waxal te waxu leen ak moom xul innama ana basarun mislukum yuuhaa ilay loola léeg-léeg mu dal ñu nga dégg ku tagg Sëñ Tuubaa ba ne Sëñ Tuubaa du nit yaakaar ne da koo tagg fekk ne da koo xas ku du nit looloon te moom nee na lépp lu ma nit jàppe lu dul nit koo xam ne jaamu bi yàlla laa liggéey yonte bi sax ndof moo la ko yóbbee yow loolu njumte la di xuus ci mbirum sëriñ bi bokk na ci li bari léegi mooy di ànd ak sëriñ ngir àdduna nga xam ne yow li coow li bari yàlla taxul nga jébbalu da ngaa jébbalu daal ngir xëy na am na intérêt yoo soxla ma ngi sëñ bi wala am na position yoo soxla boo taxawee sëñ bi position yooyu dana dëgër wala yu dul jeex kon loola baaxut di sikk sàkka ci mbirum sëñ bi tam ndax sëñ bi mën na ko matu ko kon kay mën ngaa ñibbi moom loolu moom bu xasee xew ci nit rek loo fay defati ndax ab sëriñ mooy ab docteur yow booy faju ci si docteur naan waa est-ce que kii mën na maa faj est-ce que kii wóor na mu ma faj ma kon loo fay def dama ci beneen docteur ak jàpp ne sëriñ bi daal moo mën a yem li ma tanee bariwul loo ko xamal ak loo xamal sa bopp yow xamal sa bopp rek bali insaanu ala nafsihi basira yow sa bopp nga xam waaye keneen xamoo ko nga am melokaan bu dëggu sa digganteeg sëñ bi moo xam bu ne laa jàkk nga toog ak moom ak boo ko gisul loolu bari lu manqué lool bu sëñ bi toogee nga ne nooj ji tege ci yoon boo gisul sëñ bi nekk ca la neex te suñ borom mën naa may na ko martaba boo xam ne foo nekk loo def ma ngi koy xam te xamoo ko yow kon yooya yu mat a bàyyi la ca yokki dalal ñu mën ko ca yokk war ngaa taxoog sëñ bi ci déggal ko ci zahir ak ci baatin di ko wekk di ko ormal di ko topp di ko liggéeyal di ko jox adiya di ko te bàyyee koog sa bopp beneen bi ngay wax sëriñ ba nga jébbulu may yàllaam ci koo xam ne bokku leen ak gëm-gëm wala bokku leen gis-gis wala bokku leen langam ba ci suñu borom tabaaraka wa taala sax wala ngay ŋàññi sëriñu jàmbur loola mën nañ koo lëkkalee ndax boo ŋàññee sëriñu jàmbur ŋàññi sëriñ yow yaa saaga sa sëriñ yow yaa ko ŋàññuloo boo waxee nit koo xam ne xëy na moom bokkul sax ci gëmul tasawuf gëm du murit du tijaan du moom beneen yoonu boppam la ne nga ñëw bu ko wax loo xam ne tasawuf la bu la weddee yow yaa weddilu sa bopp kon nit ki lu mën a dégg ak di wax luñ mën a dégg itam dafa am loo xam ne yoonu taalibe da cee niwul ba mu koy détaillé ak mbokki taalibe yow sëriñ bi liñ la ci digal mooy lii ñu la limal waaye karaama yaag bam naa nga meeg loolu yow yaa ko gëm am na koo xam ne gëmu ko nga bëgg koo forcé te la muy wax itam léeg-léeg yow ni nga ko déggee mën naa am waxiwul foofa Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xasida ci téere Masaalik daan ne nit yàlla yi suñ waxee dara mu la yow maanu ca ndax yow la ñoom lañ kalaamuhum ida dahaka yaa balit
fa kun kama xaala zakiyu Abdul Wadud moo wax loolu mu nettali ko kalaamul awliyaay las afhamu li anna nii ana wahum man rek laa ñoom lañ li mu wax loo ci xam ak loo ci mën a lijjanti am na ko ma sa dégg bis mu koy laaj su ma jumul sëñ Sam wala danaan ko ila yaxaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan lim ko su ma jumul sëñ Sam dama ko doon mooy ko loolu moom mi ko wax moo ko xam di ila yaxaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan lim ko ba mu koy wax xamoo lu tax mu wax ko nga ne da nga ko firi loola njumte la kon yooyee ñu wattandiku ko baax na lool ci am murit waaye baax na ci lool ci ku sóobu ngir nga egg te moytu fi jamono toll ci nga jàpp ne yow saa su jafe-jafe jamono jotee rek nekk ngeen kër sëñ bi di liggéey suba ngoon guddi ko ca loolu la ko yóbbu déedéet loolu yoo ñëw ci yàlla moom lu ci ne wutal na ko dayoo su jotee dana la ko indi ak jàpp ne nekk ci yoon ay nekk ci ay daayira nekk ci sëñ bi nangam day tardé déedéet léegi mag ña demoon moom fu ñu jaar kon mag ñi demoon fii sëñ Ibrahima Fall sëriñ Adama Gueye ñoom sëriñ Ibrahima Diop Masra yi ñoom sëriñ Dame Abdourahmane Lo ñooñu ñoo la gën a egg am nañ lépp fu ñu jaar sëñ Bay Jaxta ñoom sëñ Moussa Ka ñoom fu ñu jaar furul ci fii lañ def daj da ngeen koo daj lañ liggéey dañ koo liggéey lañ tërbi dañ koo téye dajee ñi gënoon a mat waaye lii tee nga jariñu yow yaa ngi jébbalu ne ci sëriñ ne moom nga yaakaar adduna ak alaxira pare yow sa xel toogul foo tool yaa ngi sig saanga ndax teemaa dem bàyyi sëñ bi dem faneen wala teemaa bàyyi mbirum sëñ bi nekk ci leneen baa man nanga foo tool yaa ngi jaxa-jaxal doo ca jariñu nit ki lii jariñu ci moom mooy as-sidqu dëggu ci li nga ne te sax ca te bañ a gestu dara ñu jeexale ko tuuti rek ci borom bis bi nag muy ku matoonu sëriñ bu ëppub sëriñ doon jot Cheikh Moustapha ëpp na sëriñ ndax ñett rek ba ñeent doy na ñu ne Cheikh Moustapha bu doon ab sëriñ mën na ab sëriñ wala ëpp na benn Cheikh Moustapha bi muy ñëw ci jamono ña jàkkaaroon ak Serigne Touba la fekk pilis da cee fekk ba pare am lu ci yokk mooy fekk na fi tubaab bi fekk na fi ceddo yi fekk na fi sëriñ muy ñett waaye fekk na fi ñeneen ñoo xam ne sëriñ bi leen duy bañ fees del sëriñ bi dem ñu foog ne keneen atundu leen ci àdduna ñeent ñëpp la jàkkaaroon moo tax maam Thierno na ko doxalal rek ci li la war bul xëccoo dëkk bul xëccoo nit fexeel ba doy nit ñi rek waaye mujj na ñëpp ñëw moo tax sëriñ Ibrahima Diop Masar yi ne ko laxad kaada rawdul jeyni an yatahazzama wa kaada bidaa'ul majdi an yatahaddama wa ida qaraba samsul huda wa takawwarat wa layla albahim binnaas qabla muslima wa zulzilu zilzalan sadidan jamia man ala al ardi wastada aljawa munsarima ata mustafa badrul buduri mujaddidan wa fajrul huda min janibihi tabassama xadimil mustafa wabnahu alladi bihi xarra aynul kulli lama taxaddama ci gàttal rek bi jamono rëbee Serigne Touba dëddul ñu foog ne àdduna tukki na ñem sol ba mu fees jàpp ne ñoom ñoo war a remplacer Serigne Touba yor jamono ñi nga xam ne dañoo contrôler Serigne Touba ji Serigne ne kon am nañ buntu léegi comme que Serigne bi jóge na fi nañ faagaagal yoon bi tubaab bi boobu profité woon ne comme que Serigne bi jóge na fi naa faagaagal yoon bi cedde yi profité comme que jóge na fi naa yàq derb ki fi ne kenn du ko wuyu comme ni ñu wuyee Serigne Touba nee na mun a tekkat daal ga ak fulla ga ak xam-xam ba rek waaye ñëpp mujj sooy mu teg ñëpp ci yoon Sëriñ Mbay Jaxate wala Sëriñ Musaa Ka bi way naan sama jëmm a ngi sama lépp a ngi sama ñëpp a ngi lu waay ji jaay mën a cas teg ko ci sa loxo su ma daa bañit tey nangu naa ñëw naa fi yow te dootuma dellu googee ay wax la mooy ña bañoon dañoo mujj nangu am nañu bañoon des koy nëbbu ñaareel bi ñu war a xam ne Cheikh Moustapha mooy Sëriñ Touba wala ku ko gën a mel ne Sëriñ Touba amut mooy Cheikh Moustapha ñim yar ku leen xàmmee ñi Sëriñ Touba yar ku xàmmee Cheikh Mourtala Serigne Saliou Serigne Soxna May Soxra ñooñu ku leen xàmmee Serigne Fallou Serigne Basirou Serigne Bara ku leen mën a xàmmee ci dara te ñetti ñee Serigne Touba leen yar ñii Serigne Touba leen yar Serigne Cheikh Moustapha leen yar kon xanaa doom moo di bàyyi ja moom ñëw na kon bu ñetteel bi wax naa ko ci biir wax ji mooy bañu nit yàlla yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi fa woon ci biir yoon wi ndax fees guñ fees waaye mujj na ñu xam ne kii mooy Serigne Touba ci bu wér a wér mu liggéey bu rëy jëf fi jëf ju rëy kon Cheikh Moustapha kenn du moom la ja des ñu jeexale ko waxtaan yi mooy kon ñu am soññee ci jumaa ji nga xam ne ñu ngi koy soññee ci daayira bi te Serigne Mountakha joxe ci ndigal ragal naa moom jumaa ji kuñ ciy laaj nga koy joxe
kuñ ciy laaj ci murid war nga coo joxe waaye ñun ñoo ci raw ñun ñoo xam ne ñoo fondement Cheikh Moustapha fondement dayeb jumaa ji Cheikh Moustapha ci def te lu ne te di tax jumaa ji am murid buñ ko ci laajee wër na sikki sàkka naalu Serigne Touba xalifa mën naa ñëw toog xalaat ne lii baax na ci Touba mu def ko taxawal loola nekk loolu lu baax waaye loo xam ne Serigne Touba moo ne nañ ma ko defal waaye du ma ko fekke mooy jumaa ji ca la bokk jumaa ji la des mooy delloo si ko njaaree moo ci tege ak yeneen waaye bi gën a wér mooy jumaa ji moom naalu Serigne Touba la moom la sëñ Moussa Ka wax baytu la ma ko fàtte jumaa ji yi nga xam ne Serigne Bamba ko naaloon doog a dem ba bayti wa jeex moo ko naalal boppam kon ñu ngi ciy soññee ci sas wi di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala may ñu ñëpp kattan ak xéewal goo xam ne dañ ci des na jamono barkeerlu di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp lépp luñ fi wax la ca tege ci yoon ñu sant ko suñu borom tabaaraka wa taala la ca manqué ñu tuub ko te xam ne matadik aji wax ji la wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin